asalaamaaleykum wa rahmatullah. lii leen la ci njariñi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa sallam te Sëriñ Tuubaa indi ko ci téeréem bi mu tudde Majmaun Nuurayni fii fawaa'idi daarayni, dajewukaayu ñaari leer yi ci njariñi àdduna ak àllaaxira. téere bi nag ca tàmbali ba sëriñ bi wax na ci ne wa kullu ma fihi saxiixun manqulun an siqaatin la daifa fii. lépp lu nekk ci téere bi ci ay njariñ lu wér la te luñ jële ci ñuñ dëgërloo seeni wax, luñ jële ci ñu wér la, amul dara lu ci doyadi, maanaam lépp lu ci nekk rek lu wér la. téere boobu nag moom la ñu leerale lenn ci njariñi julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam te sëriñ bi andi ko ci. bari na xeeti njariñ yu ne nag, boo defee nangam am nangam, boo defee nangam boo amee soxla sàngam lii ngay def, bu la dara dalee lii ngay def, bari na ci. sëriñ bi nee na bokk na ci lii musale ci mbugalum bàmmeel bari looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. salaatu ala nabi nag ba ca gën a gàtt mooy sallallahu ala muhammad. ndax nee na dañoo masa dafa am benn jigéen boo xam ne nii dañ koo mas a gis ci gént fekk moom faatu na, waaye day mel na genre goudron lañ diw ci yaram bi, daal di takk baat bi, jéng tànk yi. ki gént loolu nag daal dem wax ko wali yu mag woowu di alxasanul basri radiallahu anhu. bi mu ko nettalee ab diir, xasanul basri yi moomu daal di gis jigéen gi ci gént. mu gis ko mu nekk àjjana, toog ci benn lal, ñu tegal ko benn mbaxanam ndëpp, genre mbaxana yooyu nga xam ne moom lañuy takkal buur. mu ne ko waaw yow lii moom nu mu demee, ndax man ka fa ñëwoon dama ñëw nettali ma ne ma dalaa gént ñu jéng la, takk sa baat bi, diw sa yaram bi liñ naan goudron. waaw noo mujj nii nag ba toog ci kaw lal bi ñu lay teral. mu ne li ko waral de mooy armel yi nga xam ne fi lañ ñu suul, benn waaye daal moo fa romb daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fekk armel ya xeeti mbugal yi ñu doon mbugal mat na 500 ak juróom benn fukk, maanaam 560 type de châtiment, maanaam xeeti mbugal lu mat 500 ak juróom benn fukki junni. waaye daal julli gii waa ji julli bi mu rombee ci armeel yi moo tax mbugal googu ñu daal di koy teggi. kon da ngay xool doole yi benn julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek li mu mën a jariñ ay armeel, asama koo xam da koy saxoo di ci def lu bari. sëriñ bi nee na tamit benn waaye dañ koo mas a gis ci gént muy nett li moom waa ji faatu ne ñaari malaayka yi biñ ma bëggee mbugal dafa jekki-jekki daal benn waay jóge fële, benn waay bu rafet bu xeeñ parfum lool, yiwe lool, daal dox sama diggante ñaari malaayka yi. waa jooju moo ñëw fàttali ma li ma war a tontu ñaari malaayka yi buñ ma laajee. maa ñoo fàttali sama lay, ma daal di koy wax, ci laa mucc nag. mu ne ma ndax xam nga ma ko, ma ne ko déedéet. mu ne ma man de jëmm laa joo xam ne nii ñi ngi ma binde ci bëril gi nga daa bëril julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. julli ci Yonent bi yi nga daa def yu bëri, leer ga ca bàyyi ko ca la ma suñ borom sàkk may jëmm joo xam ne nii dañ maa digal bépp njàqare boo nekk, moo xam adduna wala alaaxira, ma ñëw dimbale la. te tey jii yaa ngi ci njàqare, ñaari malaayka ñu ngi lay bëgg a laaj, xamoo looy tontu, moo tax ma ñëwal la, daal di dox sa diggante ak ñoom, jàngal la ko ba duñ la def dara. kon gis nga dooley julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo koy saxal di ko bëril, suñu boroom dana sàkk jëmm joo xam ne nii saa boo nekkee ci njàqare mu wal la. bëri aana ci gaa yu baax yi ñoo xam daanañ leen gis ci gént, loo xam tamit lu mel nii lañ daa wax. nga xam ne dañ daa wax ne suñ borom da leen a jéggal ci bëril
gu ñuy bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax leen ci gaa yu baax yi nee nañ man de dañ may régler samay jëf bu ñu régler samay jëf malaayika yi dañuy calculer samay bàkkaar wàññi samay bàkkaar daal di calculer fee samay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko defee dañuy gis julli yi may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a bëri bàkkaar yi ci loolu ci lañ may dugale àjjana kon lii liñ ci jublu mooy képp ku ko dégg boo daa def salaatu ala nabi téeméer nga yokk muy junni boo ko daa def junni nga yokk muy ñaari junni loo ko gën a bëril rek moom mu gën a baax salaatu ala nabi nag bokk na ci ay jagleel même boo yorul njàpp sax def ko du tee ngay am tiyaaba kon lii liñ ci jublu mooy xiirtal nit ñi ci julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam ndax bëri nay njariñ lépp loo bëgg rek mi ngi ci biir salaatu ala nabi lii nag Sëriñ Tuubaa mi ngi ko indi ci téeram bi tudd Majma'un Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf